ñëw na ma ko bëgg a tàmbalee rek ànd tànda ko bëgg a tàmbalee rek ba suba nag. xam nga lan ngay wax. non li xew tar ñu kàcc ñëpp fii laa leen teg ba seeni doom xam ne ay kàcckat lañ. mi ngi jëlale. parce que émission damay wax Pastef day perte. Ousmane Sonko du reer. du ma duy. ah booy dañ lay vaar ma ne ko dama la koy répéter boo bëggee ma audio la ko. wala ma defal la vidéo. pour yow encore pour yow nga téye. ak keneen ak téye Pastef va perdre les élections. Inch'Allah. waaw léegi nag lii bu ay fen lan moo di fen samedi ci guddi président Ousmane Sonko du leer day ñàkk élection yi lii guur ay fen lan mooy ay fen bis ni ki tey nag yéen doomam yii na ngeen xam ne seen baay fen na ci digg pénc mi moo fen di masawu nag Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ak Pape Djibril Fall waa ànd sàmm seeni kàcc waa ànd sàmm seeni kàcc yéen sénégalais yépp nag jël nañ leen témoin Diomaye président Diomaye président Ousmane Sonko ministre de l'intérieur tëj leen frontières yi te kenn ku ne ka nga dendal te mu bokk ànd sàmm sa kàddu na ngeen leen xool bala ñoo xaru ji xaru dëgganut waxoon naa leen wax ji dimanche ci guddi lay jeex saaga yi kenn ku ne kàcc jaar neen ate daje kàcc ngeen daje léegi lu ngeen gis sénégalais yi lañ leen def est-ce que li ngeen di wax sénégalais yi ngi koy diglu est-ce que kon jotul ngeen bàyyi wax est-ce que jotul ngeen bàyyi wax Barthélémy Dias yaay borom Dakar lu tax ñu gañale sa bureau de vote sa ngan leen sa rëy lu beeg sa réew léegi anamu duñu ko bari moom dama leen ko doon barkeeloo rek suba laay tàmbali insha allahu rabbi di féliciter patriotes yëpp sénégalais yëpp di wax nag yàlla na yàlla doole tawféex président Ousmane Sonko mi nga xam ne képp ku ko noonu sab xol du neex tey président Ousmane Sonko ku koy xaar di nga xaddi ndax ku yàlla waajal ba pare la li baax ci sénégalais yi xam nañ ko ñi bon ci sénégalais yi xam nañ leen mooy ñi ko contre te bëgg mu échec te du masa échec ci seen kanam parce que ay noon yu pare ngeen yàllaa leen kastere seeni xol ber leen fële lu ngeen wax du dëgg lu ngeen bëgg du sotti fenkat bu mel ne Doudou Coulibaly mi fenam yi tey nu koy doomam di lijjante yi da ngay fen Doudou Coulibaly yaa waxoon lii barki démb yaa ne Ousmane Sonko day perte élection yi non xool ceetu boobu mag déglu bi Pape Djibril ana sondage am ya Pape Djibril ana sondage am ya sondage Pape Djibril ya anamul laaj leen boobu gone koo xam ne tiit di fen rek ci yàlla Pape Djibril ak sondage yi ana Bougane onzième place voilà ñaanal première bi jàll première Bougane onzième place la jël première baa nga liggéey ba xam ne na jàll mu mën a onzième bay def nag moo tax mu njëkkat naan mu ngi félicité Ousmane Sonko jom de amoo ko jom looy félicité Ousmane Sonko loo koy félicité Ousmane Sonko ba mu nga yàgg na waxoon nañ leen wax ji dimanche lay jeex maa ngi borom Dakar yi fëgg dënn ana yow sa bureau dafa total la faa gañe Bougane Gueye Dany Pape Djibril Fall ak Barthélémy Dias ak Thierno Bocoum ak Amadou Ba ñëpp dañ leen a boole sol ci mbuur sànni Sonko yaay ponkal ñun wax nañ leen digluwun benn dul naa ne su digluwun kenn koy fend dajale ñun Ousmane Sonko rek la ñuy topp Sénégal Ousmane Sonko rek la ñuy topp ah ana mbuujaa mbuuj yi dëkk Touba ana mbuujaa ay waaye Sylla Ablaye Sylla la mbuujaa mbuuj yi dëkk Touba yéen moom yéen a gën a ñàkk sens yéen ñi dëkk Touba te am leen ak Pastef yéen a gën a ñàkk sens ana dolli koo xam ne dangaa fen ba kenn xàmmeetu la ah duñ leen sax limaale waaye patriote yi da ngeen a goree di nag da ngeen a goree di kat ah boo amee 1000 kay wala 2000 wala 3000 kay bàyyi leen ñu am 30 sax waaye 12 ah ànd taxawu Sénégal 12 takk wàllu 1 5 jéeg jàmm ak njëriñ nga yaakaar naan 200 ñu ne 5 ah sàmm say fen sax duñ ko lim moom patriote yi yéen a soxor nu ngeen di watee tey nag gis naa benn maire sax moom bi mu jëlee bulletin bi nag wi ne dugg bi mu génnee dama ko rayal teeñ na ko waaye jërëjëf waay ndax yàlla mu am benn sax
waaye jël yëpp jox Sonko ah du nii nag du nii kat kee moom yàllaa ko toroxal moom borom dëj mu wee borom teg mu yàlla kee wala faa bi mu leen mu dëj mu xoolal kii matt baaraam mel la xale perantal wala bëggaana mel la xale xoolal kii moom fu mu toog ma ngay nelaw gént di fen rek lay def xoolal kii matt loxo moom xoolal bëggaan di matti loxo